5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar. njiital Pastef Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu ginnaaw conférence de presse boo xam ne ñii di waa coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi ko doon amal moom nag yëkkati na ay kaddu di ko jëmee ci ki nga xam ne rek moo di président Sall di wax ne Macky Sall su bëggee jàmm dana ko am su bëggee ay ñu dem ca ndax kat moom jamono ji du ñu nangu benn yoon ñuy jaar suñu kaw di jàll loolee Ousmane Sonko moo ko daal di xamle ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ñi di waa coalition Yewwi Askan Wi ba tey yëkkati ay kaddu di wax ci ndaw yi di wax ne ñi nga xam ne ñoo leen di wax naan leen toog leen seeni kër bañ a xeex loolee ku leen koy wax bëggul Sénégal loolee Ousmane Sonko moo ko xamal ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi di wax ne nañu xeex ak Macky Sall ba mu jóge fi parce que nag jamono ji suñuy réew yi muy doxee dafa yéeme lool ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi dañoo noot di jël suñu alal di yóbbu loolee nga xam ne daal Ousmane Sonko ma ngi koy wax ci la nga xam ne sax moo di teer bi di wax ne rek yàgg naa wax ne teer bi li ñu ko jëndee ëpp na sax ñoom li nga xam ne moom la ñuy annoncé di wax ne moom lañ ko jëndee lu ci mën di am Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ba tey di wax ne su jëlee réew mi dana ko teg ci yoon ba ñëpp xam ne réew mi mësul tegat ci ay loxo dina wax ne incha allah bu fekkee daal dafa jël réew mi di Sénégal dinañ xam ne réew mi war naa changé bu yàgg fi mu toll waroon na ko weesu moom Ousmane Sonko ba tey tayiwul benn yoon di yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci Macky Sall di wax ne Macky Sall daal bu fekkee bëgg na jàmm na woote jàmm bu fekkee daa bëgg ay nag danañ ca dem moom Ousmane Sonko jamono ji nag dafa taxaw temm rek pour xeex ak Macky Sall ba mu jóge ci bopp réew mi ñu wëyal xibaar yi addu wax ci beneen xibaar ki nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides daat nay jox ndigal ki nga xam ne rek moo di xalifa général des Baye Fall moo di Serigne Amdi Fall moom nag jamono ji nag daan na koy jox ndigal pour ñu yaatal mbedd yi nga xam ne rek moo nekk foofee ca marché Ocass mu di mbedd yi nga xam ne rek mbedd yu mag la ngir rek mu gën a yaatu ngir nit ñi mën faa gën a mën a nekk parce que nag dañoo gis ne mbedd yooyu dafa xat lool moo tax rek si Mountakha Mbacké joxe am ndigal ki nga xam ne rek moo di Serigne Amdi Fall pour rek ñu toj la nga xam ne rek moo di territoire yi nga xam ne dañu koo tabax ca yoon ba ak ñi nga xam ne rek dañoo nekk ci kaw yoon bi ñu mën koo yaatal ba ñëpp mën a nekk ca jàmm ca marché ba ginnaaw lakk goo xam ne dañu ko nemmeeku niki fan yi fa ca marché Ocass mu di lakk gu metti goo xam ne ñu bëri ñàkk nañ ci seen alal mu di lakk goo xam ne kenn xamul lan moo ko waral moom nag Serigne Mountakha Mbacké daan na jox ndigal ki nga xam ne rek moo di Serigne Amdi Fall xalifa général de Baye Fall pour rek ñu toj la nga xam ne rek moo di territoire yi nga xam ne dafa jege yoon bi ak ñi nga xam ne rek dañoo nekk ci kaw yoon bi pour rek marché bi gën a dëpp ak jamono wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.